moom moo ñu jaral loolu moom moo ëpp dayoo sunu jëmm yu ñàkk solo yi nos êtres périssables réew moomu nag nga xam moo ñu defal lépp tey jamono bu nekk dañuy laaj lan lañ ko mën a delloo un tant soit peu donc vous comprendrez aisément que c'est avec beaucoup d'émotion la ñuy toog tey jàkkaarloog sénégalais yi sunu papa yi ak sunu yaay yi di leen wax ne am na foo xamante ni bu fa réew tolloo ku toog di seetaan lu xew su ëllëgee da ngaa bokk ci ñu tooñ te boroom xam-xam bi dafa waxoon ne ñi def ba yàq ñi xamut bi ñu defee ba yàq tooñuñu ñi tooñ mooy ñi nga xamante ni dañoo xam ba pare toog jàpp seen njàmbur di seetaan am na lu gën a yomb li ñu tànn tey ku nekk xam na ni réew mi di doxe ku nekk mën ngaa dem lijjanti sa bopp bu ngoon jotee nga dem toog jàpp sa njàmbur ak sa njaboot loolu moo gën a yomb tey tàmbalee gu ñu sax